מכל אותו מתוק תיכל עיני הנה שמה בו פיחת נופס נס מכל אותו מתוק תיכל עיני דבו מוג'וג'ו צ'יקל בדס פס ללללללללנה דמו מון בדם מון בג'כנה Now see the gugget with the rena Some of bakene ror to get gima rena Los orale de lei diesel To fate nye me bai gina Na pekat bikin na gis jan Kusa chul nyanul mar na khifna Diploma k journale yem ke yitle Fendo kok kuran patay de nyite Sunyu koti jemu gine tistes suñu keur day ta ndox luñu min la xamul ndox yoonu xaru la am yoonu risque la teke alquranam teke bible gëduma sëray ba ëpp fiita gëm ni bu ñégé na ñétal fitna def ni gure bu gis yoon deku fi sër di lo defuñu kenn lu bon daj luñu yéene wul doom soobu ci ten bi di rot dem ta ñew tedd ni gor dem ta ñew fay suñu bor delu samaay di gëmba don maxi keur di daw yermande ak nimbal motax ñu seuss xam ni ñu bëgg bu tuddu nga tok na may ngi ci nak ñu sayo ko waxul lo sa ansama ndey da fay am ndey da la ko joxe woon so xam na wu bëgg nga xam ko man duma sam morom do te nga rek le dama dul sam morom sam mag la da may jox ci da wa da nga trop bo bëgge ko la jox ci da ngay téré xey dem liggéey ñu jox la ci mais yow amo ben ful la da xam nga da rew man duma sam morom de te nga dem tom bu de yow do duma melni sa morom yow bi ya rew bu sonal nit ñi liggéeyo so xé di amer di nit ñi ki dafa am sama ngeerum yow liggéey dama def ni sa morom ñoy liggéey di ñafé di jappalé sé yalla yobbu maka way lan mo fi def lan moy waya lo fi def liggéeyo tedde jog di laaj ndéki dañ la yoral ndéki amuy ci ñeega ci respect may ma ki dafa kasak sama ngeerum yow lima liggéey sa kër baay bi yépp ya mako ni la dama def ni sa morom ni ki waxu ñay yobbu sen yaay maka di len tabaxali kër nana ci kër gi tedde ko jog xalé ci ngeen di dugga ka gene dama liggéey ñafé def ci sa bop dimbalé ma fi mu ne moy xam fi jëm yoonu gëd du liñu deg na li ngeen wax ta man baax na xam na li ma koy fali gënal liñ gënal moy am li gën ken bëggul domam di tago dem ñukay dégat ci dëj gal bu depp kepp kepalé famille lëmb mëno ngacc way dem nga séti Charlie demb juroomi téméri néw étané déd wax ci sen dëj fi yaakar ci nguur mo yaakar ci ay ngandi dëmm mëna tuma tok ti way nako mo nice jam jam ma jam jam wuy ma ah jox ma fofu libre pain xam nga nga defal ma ci fromage xam nga nga jox ma mew xam nga ak tat excellence après ma am luma lijeenti ci ma ngi ñew jox la ko ay ba nga lay am ya la nga da nga ñak jom nga en samedi ñu sa met le jeen ci ndek ñu do tag lu bari li ni nga lay am ba trop ñu ñi digeel ko ñew da ñi jaante ñu am jom ay dof jom ni yow et puis sa xam nga même ko am da nga rek le fi nga na xer kay ñu ce quoi gal ñoo ko ñoo ko jël mais yow jalo lol yow sama ñak jom lan mo ci seul waaw sama yalo ngi ci sa sari ñoo ta de rew bi nga am jom am plaque pare yow sa mère mu neul fi jël sa ñun ngay bi ko wara gor gor l'instant ya wara jël sa mère ndek waaw lol moy deug ko deug mo neexul nak yow même sa graal même sa ba ye de ne fuul ko de ngeen di ñoo sul deug ba pare di ñu jël waaw même sa bal nga ma wal ci ñak jom bi ko waaw sa loxo bu malal de waaw sa loxo bu malal de waaw ak ci fi ak ci malay taaj bu ngraalan fal ñi jaar ñewon ngeen ñewon nañ ci lu ngeen ne bay way sant bi lepp taw ge xam la mo met ngeen ku leen gis ngeen ñew tok sama place bi day yaakar ni man ma ngi jaay lolal tan lepp rek ngeen fi nek deugal nonu gaay fa way yeen bay dimbali leen ma xel ko ben kaas deugal limay waxati so bo bi xam rek dañ ci wona yaay fa fal bi fi yaay fi nekkal ba fal bi de dana de xam na mo da ko bi metti na trop mais yaram ku leen top worna mam sera ba do tan gaale legi ni xolal xolal man waxuma lol sax bay xol leen kayé bi yow yow mag yaangi ci 4 yow tel nopi rek yaangi ci 4500 yo xamne beñe nga ko jël yow mag café gi yaangi ci 6000
mëno fexé ba fay non non way bay ci mëlema nga bay ma yeen kay bay la nak ma def adé ma féra fa wa bay ma xel len rek yeen kay bay fa way ya fi né way ma fi né wa ñu ba ngeen dara rek sutuma jaw yow mom yow mom war nga wuti ligé yow mom ya gëna ñak jom bur yaa talib sey ibra la wa waaw ki moy lamp tra nga rek len xam bu ngeen ma bëgge bab rek non ngeen may jam ngeen dama bëgg ma am cheikh rafal ya fi né ah da ngeen di gor gorlu jema wuti ligé aja ngen jom torop non bay bu wax lolou ben ka ngi neex na de mu ngi neex leg han sa defo mën de en tant que bay wal seg cafe ga en tant que ndoxou touba la ci ndoxou gambie la ha ma ndoxou touba non non way duma ko wax sama sey kray cafe yo tawit borom ba la demul dara ba la de dañu bi day ñew tamit bismillah man ñaar rek baxna ko ñaar rek man jox ma 100 francs rek jeugu 100 francs xamala mo mom net ci yeen yaram dañ leen di diri mais xamoo leen fu seen bokk yi dal non yeen ku leen ku ne ben beñ la yeen deggu na adie damay saraxé ni fajar bi bañu lool dama leen di sarax ku ne ben beñ la leen di jox da dafa tak baay seen baay bu ma leen topé baay dem na ni ko tok di xaar la ne dama mu ju jow ci kal ba des fu Khalne sama bob di khal Wow ma ko jam wa ma ngi e fal num demé ni yow han dara ah daw digé ni dé bay fal wa ma on plaigna sama dalé han waay ma yow di wax ak sama sœur bi waaw mer bi tegal ma lu ciété parce que baay xasma double volte mer bi amul lu ma waxut lu ne wax namako lu ne ma génn ci boutique bi borom boutique bi wax ma koñ bi da man kenn nawlo ma xawma lan la ah baay lolou yéme na dé baay fa lu ne wax namako lo xalaat da ngay moñ gi ñal dëkk bi moom boo liggéeyul yaa xale yi ndaw yi na yam de sa kër lay tàmbalee wóor na maam Cheikh Rafal fii moom dafa metti goo xamante ni boo jéemu góorgóorlu dem wuti loo am fal da ngay wayadi de yoo xale yi ndaw yi la ñu yemale de mais nag bàyyi nit ki da ngay jug pour wuti mais yàlla mooy tax mooy maye waaw loolu moom dëgg bu fekkoon nit mooy may boppam kon kenn du ñàkk dëgg la moom baay man damaa jàng ba yor sama diplôme saw ma liggéey mais lan lañ bëgg tamit lu bëgg ma def ko na war de yàlla dogal na war de ah mi demaa ngeeg samay diplôme waaye gi nga fi ma mujjee jaay café ak beñe yaa nga tey ndax yaa ngi sutturlu bañ ko ma yeb rek fall am na ci yeneen yu ma nekk yeneen projet yu ma nekk insha allah dina baax foo ca toll la ma la waxoon baay yaaram dama lay wax leen de waaw man sax waaye du ma saraxu jën wax naa la ko mente fois man du ma saraxu jën te bu fekkee nag yow yaa nga topp ba léegi naa ma ndax gisoo gaal yi dem xam nga lan la ah da nga naa ma gisoo ay néew yuy dem saay dogguma la de yow yaa ko fi wax yaa di sa diwaan léegi lañ fa nekk di la xaas loolu lu ko waral da nga yur loo fa def yaaram man maa ngi sama liggéey mais gisuma ci sama bopp su ma ci gisoon sama bopp du ma ko fi bàyyi di dem sa waay nee naa la kaa ñu ànd maa lay paasal nga dem boo demee ci gaal yi bàyyi mën a faj bu mu teranga yi dawal ci oto yi kenn du la nawloo léegi li nga may paasale man jox ma ko man ma investi fi sëñ bi mënuma la koo jox boo mënee ñu ànd parce que li ma yéene sama bopp laa lay yéene dama bëgg a tekki am ci 4x4 yi am ci oto yi am ci kër yi nan dem yow kay da nga naan da ngaa bëgg a doon saraxu jën bëgg maa defaale saraxu jën waaw baax na man daal sa waay boo mënee nga ñëw ñu dem boo mënu nga toog mënatuma toog yow man kay juumu ba yow ngay jëpp ci dëkk bi sama xel ci yow la njëkk a dem jëpp ci guddi romb nga ma yow ci 4x4 bu ñuul bu noir waaw gis naa la kay dafa pandemu si guddi moro tey ma jël sànq taxi nii laa wàccee léegi gis naa la ci taxi bi ngay wàcc mais Fall na mu naa la mais Fall ba yow taw fex de ah oui sant kay mais naka marché ba fu ma la bàyyoon ba léegi
bay ñanga ko ba légui ah fofu légui warna changer xana télé walu gëna ay wa mais merun wa fal bay en namu na la ni ma leen xamé nang nang ré ah bo léne gëna mag fal namu na la dé ma la raw fal ah réw ma nga fu mi ngi fa dé sant bu baax ay alhamdullah tawfex da lepp jamu ñu nga dé ñu dañu ngi ni rek fay gaayante ma la won fo won nek fo ba légui billahi bëgg dem bay bay bëgg dem oui ma dama leen doon wax abo bi dalé la jaar 2006 xam ngeen ci dara ñu ngi ni tay ma sha Allah am nay teranga bay ki gënu ñu am deet ci gaali nga jaar ah ci gaali da la jaar gaali metti na ah metti na metti wul ndax yofu goor la rek ah yofu goor mom mënul yomb yow bi nga démé da nga dem rek liggéey dama dem rek liggéey ma sha Allah ko neex na waaw man bima démé ba légui ma ngi sant Yalla bu baax lepp lu ma war am Sénégal am na ko fi lepp teranga bo xalat am na ko fi Sénégal ma ngi jéggo mu sol laaji tapet yi bako ah mais bayiko mais bayiko mu laaj ma rek way ki amul jom way waji dafa ragal ah gor gor way Yalla baala baala len rek Yalla baala faale bëgg na la baax na yaato bay faale sama nit dem nga ñoo far yow mo sama way da nga yag nek sama way nga bay faale sama way auto be panon nak deug la mo tax moy wacc taxi bi legi ni est-ce que jaajo bay faale ah wa faale yow de boba ñoo far yow tawbi rek kontan nan de bagal jaajo bay ñoo len bëgg jarama jaajo jaajo bay japp len ci le way est-ce que jaajo bay faale jaajo bay kontan nan mais xamna après nañ jago wa baax na seigne faale sama auto bi ni dafa panon dem mom la ko xol ndax paré wa amul problème ñoo far bay faale ya len don wax abo bi 2006 la demona ñewat tek ñu fi di ñu dimbalé ay xéewal ni bay bo bëggé fajj bu mu gatché défal li man wax yow defo ci dara man ma yëkkat sama ñaari 300 000 ni 600 000 ma fayal la xamani bëggal na la lu baax ka ñu dem non man tay jëk paré nga jëk na damay dem ah lu ma la waxon bay fal damay dem am ni ñu dëray aduna jëral nga da ngay bay fi Sénégal jël gali na da ngay dem quoi sa way man na doon sa roxu jëm fi mo dama bay gi nga gaane bi bay way gaane ba ci la man damay dem ba jëral na lako bay damay dem gi nga gali ñaata personne ñoo ci gaane bay na ca bok damay dem damay dem sa bakkat ngay jëri de bay damay dem bay yaram tapen nga ah ñen bal ma ñen bal bu baax xam ni sank ba legi yeen ngi wax quoi ma ngi leen di bëgg mais yeen il faut ma wax ak yeen waxal nam nga lan ngay wax lan ngay wax ak ñun rek il faut ma wax ak yeen ñuy wax taxawul man gawma li man nga tek ci dëkk bi sa auto ngay jël ay gal ak ñu ci wara tek mais yeen da ngeen dox wala yeen semaine yi passé xana do leen sérante wala ngeen dëgglu information han ñata nit ngeen gis ñu dé ci gal ci ay dé ñaax fayda ci ay damay dem bëgg tek ci far force mais dëkk bi mën nga fi tok tek ñaar doom réew ñoo fi tok tek ci dëkk bi te jëluñu gal ba ñooñu moy ñi jité dëkk bi way non bu leen ñu sonal way yeen man da ngeen di xey di doori war ba man dama jang ba yor sama lidiasa amul liggéey ñaar nit ñoo fi jang yor seen lidiasa xey di dem di def ay journalier ñu leen di fay ñu am luñu téralé seen wa kër ba yaram wuy ma ngeen bëgg xey yow non yow ku baax yow mag nga non deugum wax la amo dara lo wax lam ku baax lam man ma fi neeku di déglu kenn man waji ci saway daf ma kom ki mo xam na la ma ngi dem gal abo man apare woma nit 22h woma apare ñu and dem bal is jeng ko sa chul ñaanul marna xifna diplôme ak journal yam ke yit la fen ko courant ba tay de ñit suñu ko ti am li yam ko dugg ci di neen na de ah yo fo dem ba la nga am ligue wa dan damay dem ben voyage bu gatt fi ties rek ma ngi ñew dama fo ben ligue rek am na fo ben ligue wa ma ngi ñew legi rek liggé yow yaay goor ci kër bi ya fi dess goor ci fo nga liggé jappalé sa nay lu deug deug la kay wa kon baax na ma ñew ñaanal ma rek wa na la ñaanal ñaanal bo julé ñaan buluma faté ñaan de ya la ñaanal yo sama taw bu goor ay buluma faté de doom may bañu ko ma bëgg nga am jom rek heure bo julé buluma faté ñaanal la ñaanal la ñaanal bu baax ay buluma mësa faté duma la faté na la ñaanal jërëjëf jëmu gëna tistes suñu kër dé ta ndox luñu min la amul ndax yoonu xaru la am yoonu risque la teke alquranam teke bible gedduma serey ba ëpp fi lay ñaar sama taw bu góor bi xam nga fu mu nekk juróomi fan yi nii gisuma ko yàlla suñu borom yow bii sàmm lay ñaar nga sàmmal ba sama doom fu mu nekk nga sàmmal ma ko boobu ñëwaat sama loxo yi Yaago Oui Tante Lila la
lila sama sagu dom bi waé lamb di bëna lila la ya boy am di lan ya boy am di dess na ci geet way sama ndey ay balaay la ko ñu way sama ndey sama dom di ci sama tax bu dégg ci geet ma mom ñoo andu di def ci gaal yalla ko la di ya ci tuyo sama dom ci xam fa ci nek so ci lim nekké da tuddi di jox ma ngi jammam rek jamm ci rek mo ngi ndax may natal sama bu ko rek bay di lay gis dama ko sama doom ci gali bu nekk sama bu jël ñu li may yere ci ko sama doom di li may yere sa ya di nga gis jammam man gis sama doom ngi di may yere rek la ma sama xol bi tak ñu ko sama tam bu gën rek la am ci kër gi ko yobbu Sidi Ganjri Nematoro Sidi Ganjri Nematoro Combien de familles abandonnées à leur chagrin? Combien de parents plongés dans un drame silencieux? Partir. Pourquoi partir? Partir à la recherche d'un Eldorado impossible, sur la route de tous les dangers, vers une destination inconnue. Avez-vous peur d'affronter la réalité? Voulez-vous partir? Oui. Voulez-vous perdre? Non. Voulez-vous réussir? Oui. Donc, voulez-vous mourir entre août et novembre, attiré par le miroir? Bile Dundo, ndax xam ñom catastrophe yi mu wund déstabiliser sen existence. Damani, ubbi len sen gëtt. Yaangi dem, ñu ni kele clandestin la. Nga ñak sa bakkan fele, ñu ni grand destin la. Te fekk waro dem, ya dem. Et vous, gouvernement, restez là, les bras croisés. Incapable d'assurer à la jeunesse un emploi. Vous ne le dinquez pas, mon saïtou. Dès lors, nous le dinquez. Vous êtes là. Vous êtes là, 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 vous êtes là.